ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإلهكم إله واحد الرحمن الرحيم بأنك أنت الله أحد صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله عالم الكريم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. وبعد. mbokk jullit yi, mbokk yi am di jàmm, mbokk benn buum bi ñu yàlla lëkkale te moo di lislaam, ñoo dellu di sant suñu borom ki nga xam ni mooy rabbul alamin, mooy ki moom mbindeef yi, ki bind mbindeef yi, ki sàkk mbindeef yi. kooku ñu ngi koy sant ci neema bi gën a màgg bi mu ñu jox te moo di lislaam. yeneen yi ci des yàpp ay ndollante la, waaye dëgg-dëgg neema bu ñu yàlla defal mooy lislaam. mbokk jullit, ñu ngi leen di ñaanal yàlla, di ko ñaanal suñu bopp, di ko ñaanal bépp jullit, jàmm joj, yërmande, barke bopp suñu boroom subhanahu wa taala yàlla bu mu wump kenn ci jullit fi dunya wal axira, bu bàyyi ko ci suñu boroom subhanahu wa taala. yonent bi alayhi salaatu wassalaam suñu imam di imaamul anbiya, mooy suñu njiit di njiitu imaamul mboole li yàlla yónni, moom la yàlla def mu nekk seen imam. yàlla itam defal nu benn xéewal, mu ne xayra ummatin uxrijat linnaasi, ki gën ci xeet yi mooy sama xeet, xeet bi gën ci xeet yi mooy sama xeet, xeetu Muhammad. ngëneelu xeetu Muhammad sax xamaguñ ko, balaa ñu koy xam dëgg-dëgg ñu dem ci suñu borom. yonent yàlla Muusa alayhi salaam, lu ne yàlla wan na ko, lu ne yàlla wan na ko. xam nga moom tuuti alquran, tuuti rek alquran yëpp nekk xisatu Muusa. yonent yàlla Muusa fu mu dem rek fekk lu rëy lu ko yàlla di wan, mu am cofeel ca la lool, du ko lool. waaye saa yu xamee laaje suñu borom li ko yàlla di wax mooy
lii dama ko dencal xeet wi mujj ci xeet wi ñuy wax xeetu Muhammad nee na ma jàllaat ca ba ca des mu yéem ma lool ma laaj yàlla ni ma dama ko dencal xeetu Muhammad mu di ko topp boo ko doon seet danga naan ëpp na téeméer ay question yu yonentu yàlla Muusa di laaj suñu borom mu ni ko loolu denc la pour xeet wu mujj ci xeet wi ñu koy wax xeetu Muhammad nee na yëf ya Muusa mooy wax yëf ya daf ma yéem ba may ngéejoo naan suñu borom ak a neexoon mu bokk ci xeetu Muhammad ak a neexoon mu bokk ci xeetu Muhammad en tant que yonent te du moom rek du yonent yàlla Muusa rek loolu yonent yépp la yonent yépp ñe yonent bi Muhammad ak xeetam yàlla dafa ñu defal lu rëy loo xam ne xajul fenn loolu suñu borom la sopp ku ci am sikki sàkk na xool lu tax yàlla bind ko lu tax nga nekk yow loo defal yàlla ba nga nekk li nga am li la wër loo defal yàlla ba mu defal la ko noonu la yàlla di defale keneen ku dul yow ci noonu la naddale xeetu yonent bi ci noonu la naddale yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon loolu wërsëg la ñu yàlla defal kon nag amuluñ ko pay lu dul di ko sant borom bi subhanahu wa taala di ko tagg di ko gërëm taaram gu yéeme googu teddangam gu yéeme googu màggandem gu yéeme googu subhanahu wa taala mbokk jullit yi al islam wal xayaat seen mbokk seen am di jàmm Rawhan lay fii ci fréquence Teranga 103.2 suba su nekk insha allahu taala ngir ñu jànge leen ñëwuñu pour jàngal leen dañuy ñëw pour jànge leen yal na yàlla defal ñu ubbil ni suñu xol yi suñu dënn yi ba mu fees del ak alxuraan ak sunna yàlla dolli ñu xam-xam te nga rafetalal ñu itam suñu ay kàddu ak suñu ay jëf ñu ngi li koy ñaan aaya yi kenn mënu koo dégg sa araf yi kenn mënu ko dégg sa saar yi kenn mënu ko dégg sa alquran ji kenn mënu ko dégg yonent bi itam kadalik lu ñu jàngal ci xadis géej yi mënuñu ko bind buñ ko dajale woon day ngatti waxuma baatu yàlla yi rek de mais li mu ñu jàngal ci xadis kenn xamul nu mu day yal na yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal ñu suñu cër sawar ci miinal suñuy cër ci jëfe alquran ak sunna saxal ñu ca rey ñu ca dekkal ñu ca yàlla ñu ko yàlla wërsëgal mbokk jullit yàlla suñu borom seen borom
di boroom lépp luy mbindeef dafa wax ni il faut être intelligent. Il faut être intelligent. fokk ngeen xoolaat seen xel yi seen bopp ci seen bopp non hal fi dalika qasmu li di xijr nga xëy nelaw yeewu guddi bëccëg nit juddu jékki-jékki dee bàyyi ma njanaaw géej ngelaw lu ne nga gis ko war nga xam ne am na lu ko fi indi war nga xam ni kilifa am na kilifa ku nekk war na ko am ku amul kilifa rek musiba dal la hal fi dalik xasamu li fi xijr ana xel yi ana xalaat yi ki bind asamaan bind suuf bind jant weer soo fi nekkee ba léegi di laam-laame wala laam-laame woo nga ni alors lu ma neex def lu ma neex wax yow amoo xel amoo xalaat bu la bëccëg bi naxe ba bëccëg bi jàll su bu guddee rek nga rus bu la guddi naxe ba nga sàggane ko bu bëccëg ñëwee rek nga rus sa àdduna bi nga nekk soo ko doy dalee sa àllaaxira dañ la coûter cher sa àllaaxira dañ la coûter cher te yàlla suñu borom subhanahu wa taala nee na xool leen ci xool leen alam tara kayfa faala rabbuka bi Aad irama zaati l-imaad التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد والفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد ñooñu lan lañ fi nekkee woon looy jaay lu ne ñoo la ko ëppale woon téeméeri junni yoon ci caay-caay ñoo la ko ëppale booy jaay caay-caay ci nguur ñoo la ko ëppale woon booy jaay nguur ci alal ñoom ñoo la ko ëppale woon booy jaay alal ci doole ñoo la ko ëppale woon sooy jaay doole lépp lu nit di bawee ci kaw suuf yàlla ñu ci mel na ñii ma tudd nii yàlla suñu borom tudd nee na amul nee na amul yàq gi ñu yàq boo yàq rek ñooñu yàq nañu lu ko raw banditisme booy jaay doyadi gooy jaay caay-caay gooy jaay yàlla nee na ñooñu ñoo la ko ëppale ñooñu seen fan ay téeméeri at dañ naan dund di def caay-caay bu dee wàllu xereñ intelligence ci wàllu
xam-xam baa du suñu oto yi ak suñu télévision yi ak suñu portable yi ñoom ñoo ñu gën a xereñ fuuf ñoo ñu gën a xereñ fuuf ay montagne lañ daan fekk di ko yett ba mu nekk ay château baa du suñu air plus yi Firawna zil awtaad yàlla daf ko tudde mooy borom château ya koo xam ne day tabax di tabax di tabax di tabax di tabax ba mu yaakaar ni bu tàllalee loxoom jot asamaan dépasse lañu suñu château yi bu dee doole seen mur yi ñu naan def seen mur yi yow bu seen mur lu mu yaatu du ëpp 30 centimètres wala 20 centimètres lu mu bare du mat 50 centimètres mais ñoom seen mur benn mur mën nga war sa ñaari fas mën nañu rëppatal wala ñetti fas rëppatal jaar ci mur bi di daw seen mur yi ñoom seen mur yi naan mur yi mën ngay jël sa fas yéeg ci jaar ci mur bi ci kaw mur bi fas wi rëppatal di daw ay allure ci kaw mur boobu lay bu dee wàllu taar bu dee wàllu design wala ci wàllu lu mu mënti doon ci architecture ñoom ñoo ñu ko ëppale woon ñoo ñu ko dàqale woon taar ngay jaay ñu la gënoon taaru ñoo fi nekkoon jekk ngay jaay ñu la gënoon a jekk ñoo fi nekkoon su la góor ñi nekk fii taxee par exemple ngay nga fàtte sa borom ay góor yu gënoon jantale jamono ji ci ay góor ñoo fa amoon bu dee jigéen ñi gënoon jekk taar fuuf ñoo fi nekkoon su dee koom ci wàllu lekk walla naan lu ñu gàññi la woon mais yàlla suñu borom fan la jaar ak ñoom mais dafa leen lekk dafa lakk seen lu bon la ñu nekkee woon la yàlla def lakk ko ba mu set wecc waaw alladina taxaw fi lbilad fa aksaru fiha alfasad bare lu ñu yàq waaw di yàq rek di dem fa sabba alayhim yàlla nee na ma làpp leen kàcciri leen ñun ñëpp ma kàcciri leen te kenn ku ci nekk yar bañ la dóore bokkul ak sa yaru moroom ba fi ñu toll nee na yàlla nee na yar boobu maa ngi moom waaw yar boobu may kàcciri ñi yaradiku ñi xam ni may yàlla te duñ ma jaamu lu leen neex ñu def ko yar ba ma kàcciree woon ña jëkk ña yar boobu ñu ma ngàbb jàkkaarloog yéen nag di leen yeeru la yàlla wax inna rabbaka la bil mirsad waaw teg seen musique daal di teg sa ventilo lu la neex rek doo xool la xaraam na wala xaraamul jigéen ju la neex njaalool doo xool ndax xaraam na wala xaraamul faale woo julli faale woo koor
faale woo kenn faale woo leen loo am lu la yàlla joxul lan nga am lu la yàlla joxul xanaa sax ki lay fay salaire sax war nga ko respecté koo xam ni fin du mois yaa ngi koy liggéeyal mu lay fay salaire war nga ko respecté waaye ki nga xam ne moom dafay fay li nga am yëpp moo la ko defal te defaloo ko tus parce que li ngay def li mu lay sant nga di ko def loolu pour yow la mais du pour suñu borom julli beeg yooyu ak woor bi c'est pour toi du pour yàlla de yàlla soxlaalul benn jaamam tus su gani dafa doylu moom yàlla kenn du ko yeb jaam du ko yeb da nga xamul waaye boo xamoon yàlla dooy yab-yablu sax yàlla dooy yab-yablu yàlla parce que yàlla du morom ku ko xamul rek moo koy yab-yablu waaye ku ko xam laajal yonent yi laajal yonent yi ñooñu ñoo xam yàlla la ilaha illallah yonent bu réew bas nga gis yonent bu deful sax faux pas day am problème parce que xamul exactement ndax amul défaut bu mu yëgul moom te yàlla mën na ci condamné bon yéen xale yi nag ngay seen bàyyi wu lay xel ci borom bi su jigéen ñi ngay seen jigéen ñi ci greffage xeesal ak njabar ak jëw ak rambaaj ak mbaraan ak def yu la yàlla tere rek nekk ci di ca nëf nëri wuññi awra guddeeg bëccëg gis nga yàlla moom dalay informer rek fahada moom dalay wan dina guddee ngi nii bëccëg yi ngi nii lu baax a ngi nii lu bon a ngi nii boo jaaree ci lu baax li ca la sa texe nekk soo jaaree ci lu bon li ca la sa musiba àdduna nekk moom nag moo la bind xam ne la lay jëriñ soo fa bàyyee la lay jëriñ dem ca la lay lor bu ëllëgee bul yedd kenn sa bopp nga yedd moo tax yàlla bi wax ayyuhal mujrimin alam ahad ilaykum ya bani adam an la ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin yéen doomu aadama yi waxoon naa leen ni leen ngeen moytu sheytaan seen noonu la bu bir bu feeñ bu leer nañ bu amul benn sikki sàkk wax na ba wax ne sax wa laqad adalla minkum jibilan kasira réere na ci yéen ay mbooloo yu bare ci yéen wàcc génneel na leen ci diine ji yàqal na leen àdduna ak àllaaxira toskoreel na leen dugal na leen safara jahannam afalam takunu taqiluun jotul ci ngeen jëfandikoo seen xel yi boo xëyee la ngay xalaat football dawal vélo dem géej draguer waaw yaa ngi ca portable ba suba ba ngoon jot ca télévision ba jàggar-jàggari xool sa bopp ndey seen nga gis sa bopp
nga am jëmm de commencé rafet di xool mais delloo sa xel ci ki la jox jëmm ji waaye doo ko xalaat danga yaakaar yaa ca nekk ndeysaan nga jóg toog jóg taxaw bëgg dox xoole waaye fàtte nga li la ko jox dafa la digal dafa la sant foo war a xool ak foo wartu xool fàtte nga ko fàtte nga yaram bi ki la ko jox dafa la wax ni la nañ ko suturaal ba ki nga xam ne moom moo ko war a gis mu gis ko fàtte nga sa tànk yi dañ la ci doxloo lañ la ca war a doxloo sa loxo yi kadalik fàtte nga ba fàtte sa bopp moo tax yàlla wax ko wal tanzur nafsun maa qaddamat li ghad wattaqullah yàlla lu mu ko wax fale ca gannaaw wala takunu kallazina nasu llaha fa ansahum moytu leen mel nañ ñi nga xam ne dañoo fàtte yàlla fàtte loo leen seen bopp ana xel xalaat waaye bëccëg bi rek alors lu ma neex def guddee ngi ñëw de guddi jot na lu ma neex def bëccëg ngi ñëw de maa ngi dund lu ma neex def dee mi ngi ñëw dee mbokk jullit hal fi dalik xasamun li zi hijr li ngéñ la ci boroomi xel yi waaw inna rabbaka la bil mirsad sa borom bi mi ngi yeerwaate kenn ku nekk defal attention te xam ni la la tiim la la féete ndeyjoor càmmoñ féete la suuf féete la kanam gannaaw dugg loo xam ni day nekk ngelaw dugg ci sa biir détruire la ci ay arme suñu borom subhanahu wa taala mi ngi la wër dangay xëy suba wér lool sawar lool nga ni tël am lu ne capp dootoo amati jàmm guddi dootoo amati jàmm bëccëg nekk noonu ba dee ci musiba am na yàlla bu ko mooy yàlla lal nag parce que tuub yàlla da koy nangu de waaye nag boo demee ba feebar ba toll ci état boo xam ne sa sukuraat ñëw na maanaa nga di xam naa ni man dootuma wérati xaaral ma tuub déedéet yàlla n'a pas besoin de ça yàlla lu muy doyee de si boo tuubu lay bi nga mënee tuub nga tuub regretté nga xam ne boo wéroon dootoo ci delluwaat loolu mooy tudde waaye ñàkk pexe la déedéet yàlla la gën a xam loolu yàlla lu muy doyee ñàkk pexe yàlla bëgg ko am confiance ci moom jaamu ko xam ni am na borom sama borom bi kat dama ko war a jaamu naa ko jaamu moom loolu la soxla moom volonté la bëggul tentative bëggul loolu bëggul koo xam ne ñàkk pexe la déedéet ñàkk pexe la déedéet yàlla bëggul loolu mbokk jullit wax naa leen ni leen yàlla dara daf ko tëwul caay-caay gu mën a am bu la yàlla bëggee làpp rek duma la daf lay duma te kenn du ko yëg yàlla ku sensible la
ba kenn ku nekk war na ko xam nag war na ko xam yàlla nee na nekk wane fi lu dul bew ak caalit bew ak caalit ñu ëpp ci yéen noonu la ñuy dunde bew ak caalit waaw loolu mooy seen jikko fa ama al insaan idaa mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman ayal bu ko nattoo teral la wërsëgal la nga yaakaar ni yaa ca nekk waaw am nga sa oto day seen am nga sa costume cravate day seen daal di xool sa jëmm ji day seen yaakaar ni yaa ca nekk lamb poos bi mu fees dell ak alal nga dugg ci sa oto nag jaga-jaga bi faale woo kenn waaw faale wu ma kenn parce que maa ngi sama oto mel naa ni ma bëgg ni ma war a mel alors maa ngi sama xaalis sama poche fees de xaalis waaw maa ngi sama kër gu rafet manqué wu ma dara je m'en fous d'autre faale wu ma keneen malheureusement natt la pourtant piège la yëguloo ko nag mais piège la yow mi yàlla def nga nekk un président yow mi yàlla def nga nekk un ministre yow mi yàlla def nga nekk un chef religieux yow mi yàlla def nga nekk un patron d'un groupe wala d'une société yow mi yàlla def nga nekk un avocat wala un nangam-nangam responsable loo wax ñu def un commissaire wala un nangam-nangam ak ku mën a nekk nga nekk responsable mais xamuloo ne nattu la yow nattu nga nekk nattu bu rëy nga yore piège la yëg seen bopp dañuy dugg ci piège bi mais yàlla wax nañu ko dañu ko wax ci kanam parce que nit dafa dëgër bopp ci bëgg alal ndeysaan maa ngi waxtaan si sama benn xarit léeg-léeg nit day ñëw di ko solliciter ni ko may ma nangam parce que yàlla may na ko aslëf waaye am na ñoo xam ne duñu doyal bu ñu amoon àddina li ci biiram du tee ñu laaj waaye am na ñoo xam ni aussi loolu bu dalee nit nattu la ci moom mais am na ñoo xam ni du ñu am jàmm saa su ne waxtu wane di tege leen di laaj du ñu am jàmm am na ci ñoo xam ne fu ñu génn nit leen diw am naa problème nangam waaw du am jàmm guddi du am jàmm bëccëg seen ñuy waxtaan ci domaine yu mel noonu
mun ma gis naa benn waay boo xam ni day am nangam chaque fin du mois dañ ko fayu day am passion day am tout daanaka yàlla dana ko jox ay xéewal yoo xam ni yow mi muy laaj ci sax des fois doo ko am waaye moom foog mu laaj ma ni ko loolu nattu la ci moom mais nattu la ci ki muy laaj aussi ki ñuy laaj moom nay joxe ngir yàlla kiy laaj aussi na doylu mais malheureusement ki ñuy laaj buy yëg boppam du ko tey ndax yàlla dafay bareel ni koy laaj su ko defee dañ koy perturber suñ ko perturber bu deful attention rek day gis boppam walla mu yàq jëfum yàq jëfum loo wax loo jëf ba pare wax ko da mën na yàqu maanaam ngis tan ak déggital te yàq te y a des réactions yoo xam ne daa ko defal nit boo ko joxee itam lan ko jox doo ci am benn tuyaw kon joxe bi nattu la laaj bi nattu la te jamono ji ñu toll ci raw da jamono ji ñu toll képp koo xam ne boroom alal nga booy xëy da ngay tiit ndax foo dem nit a nga la fay dàkk pour am ci yow lu mu yóbbu këram am na ñoo xam ni dëgg la ci ñoom amuñu nekk seen kër yi am na ci ñoo xam ne du dëgg ci ñoom waaye xàmme woo leen léeg-léeg nga daje koo xam ne day taaru lool sol yëre yu rafet lool bu ñëwee laaj la danga naan kii li may laaj am na fi fekk na ki ñëw ci yow sol lu doy waar kooku la mu am sax ci sol lu rafet li amu ko boo moytuwul këram ndekkeegul walla añagul walla reeragul ki sol yëre yu doy waar yi moom bu ko neexee génn fii jënd benn beñeem lekk walla naan te du ko tee itam mu mel na mu war a mel bu ko defee yow mi ñuy laaj danga fay nekk di calculer léeg-léeg sax ñu mer loola léeg-léeg sax ñu xund loola ngay seen démb dama génn ci booru poste bi ay xale ñëw taxaw te bu ñu ñëwee dañuy taxaw yow foog nga def réaction yëkkati jox leen walla nga libéré leen mu am ci ñoo xam ne ñoom dañ lay seen ngay ñëw ñu taxaw ci sa diggante ak tali bi fi ngay jaar yow fa la ñuy taxaw bu ko defee boo ñëwee foog nga mbëkk leen walla nga bàyyi xel ci ñoom yooyu yëpp mbokk jullit yi tabaski bi borom alal yëpp tey jii ngay saan faqir yeeg miskin yi ñu ngi leen wër jëw wër leen ndeysaan man da aw ma xar xaaral ma dem seeti diw man da aw ma yére xaaral ma dem seeti diw man da sama njaboot nangam xaaral ma dem seeti diw ndeysaan mais kooku nattu la
te du doylu loo ko jox mu jël te du doy na mukk ki yàlla jox itam ma ngoog day joxe di joxe ba yàgg benn waay mooy jóge fële waaw merloo ko sax merloo waaye bul mer de moytul ay embuskat yu dul jeexe ngi ci yow mi ñuy laaj ay piège la suñu borom la piège yu yàlla teg la pour jaamam yi am na ñu ci réussir nag am na ñoo xam ne mën nañ ci jàll mais ñu ci ëpp du ñu jàll ñu ci ëpp du ñu jàll waaw kon caalit léeg-léeg day seen toog waaye mais man xool aw ma kër aw ma néeg aw ma fu ma dëkk aw ma lu ma lekk aw ma lu ma naan sa ay mbokk nekk sa wet ñi ngi lekk ñi ngi naan am fu ñu dëkk am fu ñu nangam mais nattu la warul tax na nga xarab kenn warul tax nga xarab kenn diw dafa bon diw nangam déet amoo ci droit nattu la yàlla da lay seetlu rek su ko ne xool léegi mu wërsëgal la loo xam ne ay milliards la ay millions la yoo xam ne doo ko sax mën a gérer yow doo ko attan mais yàlla foofu dala féetale parce que xam na ni sa yoonu aljanna foofu la gën a gaawee kenn ku nekk fa la yàlla teg fa la sa yoonu aljanna gën a gaawee ki am te yàlla wërsëgal ko buy joxe yàlla suñu borom subhanahu wa taala amam boobu moom yàlla xam na ni ke amam boobu moo gën a gaaw ci li koy yóbbu aljanna moo tax yàlla jox ko wërsëg ki yàlla suñu borom xañ te yàlla xañul kenn nag amul kenn koo xam ne yàlla xañu la yàlla wa amma al insan ida ma btalahu rabbuhu fa qadara alayhi risqa fa yaqul ahnan ñi nga xam ni yàlla dafa leen jox bu ko boroom nettoo ba yamale yàlla loolu la wax ba yamale wërsëgam yàlla waxul ni ba ma xañ ko wërsëgam déedéet ba ma yamale wërsëg yàlla daf koy yamale su ko defee yow yaay jàpp da nga ñàkk waaye ñàkkuloo yow yaay jàpp da nga ñàkk waaye ñàkkuloo yàlla day yamale wërsëg waaw bu ko defee nag nga daal di commencé jooy yàlla bëggul kuy jooy nattu la di jooy fu ne nga jooy diw nangam defaluma nangam déedéet day sañ tabaski jot na ñaar yoon ñetti yoon mu tabaskiwul ba pare njabootam ñu nekk seen biir kër njabootam génnuñu ay tabaski am na ma ne mu diw loolu dal nag ñaar yoon ñetti yoon soxnaam itam am na doom rendulul xar ngéntiwul defu dara waxtu la gën a bu tudd jeex na ñu nekk seen kër kenn déggul kenn xamul ma ni mu ma ni
kon mbokk jullit yëf yi lu mat a bàyyi xel la waaw fitna yi jaru ko fokk sama doom sol yére fokk ma sol yére fokk ma am xar fokk te yàlla joxu la ko jox ko sa borom kër nga ni dinaa ko am nu ma ko mën a amee naa ko amee mais musiba la nattu la yàlla day nattu ki mu xañ looloo gën ca moom ki mu jox looloo gën ca moom na joxe ki ñu xañ aussi bu mu rëy doylu mais malheureusement duñ ko def mais seen ñi am yàlla na yàlla suñu borom barkel lañu am te yàlla dimbali leen seen xol yi yàlla may leen xolu muñ waaye joxe metti na balaa nga xam ni joxe metti na yàlla jox la alal nga di ko séddale parce que ñu ngi koy séddale ñoom ñoo dul normal te duñu doylu dañuy jiiroo te jiiroo boo leen tegal ndab li soo ñëwoon ci ay taalibe yu toog nga bëgg leen jox ñam boo leen ko day tegal boo mooy tuul dinañu tuur ñam wi ci sa kaw te duñ ko lekk sax ñoom lekk ba ca war ndax lan ñàkk a doyloo indiscipliné loolu moo dal waaye am yu bare moo tax wàllu organisation wàllu gestion lu ñu war a jàngal xeet wi la wàllu dimbalante nit parce que dangay nekk un ministre bëgg séddale dangay am problème noo koy séddale nga bëgg defar dangay am problème noo koy defare parce que esprit yi ñoom ñoo amul jikkoy defar xel yi ñoo amul jikkoy defar mën nañu am ay milliards yu dul jeex yoo xam ni kenn ku nekk ci ñun war nga mën a am sa kër am sa oto di dund gu dal te kenn du gêner sa moroom te kenn du ñàkk mais problème bi du loolu problème bi moom mooy nan la ñuy fexe ba kenn ku nekk jot boo ko jotee nga teg ca fa nga ko war a teg ba kenn du sonn séddale ba mooy problème séddale ba li fi nekk ci ay milliards ñu di ko dégg nga xam ni benn milliard rek benn nit di ko dunde mën na dund ay nangami téeméeri at dana dund ci milliards yooyu du xiif du mar njabootam duñu xiif duñu mar duñu rafle duñu tumranke pendant ay at ba dee te milliard ba du jeex fii na ngay dégg ay milliards ñaari fan ñett mu ni pëf mais lan la du ko waral c'est parce que dañ ko jiiru ñam wu ñu jiiroo ña koy lekk duñu suur
te la ëpp te ñam wa ci suuf la jëm kon nag ñiy joxe problème la ñoom problème bu sérieux la ñoom fi ñu toll di boo moytuwul kilifa yu bare yàlla jox wërsëg am nañu xalaatu dimbale nit ñi am nañu xalaat boobu waaye fan la ñuy jaar ba dimbale nit ñi benn fañ koy jaarale du tegu ci yoon wala boog ñam koy jëflanteel duñu doylu loolu mooy problème yaa kon ñun dañu am problème crise yu jikko loolu moom crise boobu la ñu am mooy jikko moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax kalla bal laa tukrimuuna al-yatiim wa laa taxadduuna alaa ta'aami al-miskiin wa ta'kuluuna turaasa aklan lammaa wa tuhibbuuna al-maala hubban jammaa bëgge foqale ba xàmmee woo sax loo moom ak loo moomul lu la lew ak lu la dagan xàmmee toog lu ñëw nga ni fuuf waaw waabale xëcc fële waaw def ci poche yi waaw poche yi fees nga ëmb foofu fees ayu jiiroo la ñaaw na yaa ngi xëy di lekk yolli alalu jàmbur di ko lekk te du amoo ci benn yëg yaa ngi lekk riba yaa ngi dajale ay riba yaa ngi dajale alalu njirim di naxaate waaw di def ay plan waaw yaa ngi nax nit yaa ngi nekk mu di liggéey moom di ko nax waaw di lekk alalam di sàcc lu ne nga dugg ci dara lewu ci dara dagañu ci xër lu ne nga dugg ci jiiroo ñàkk nii danañ fi nekk nii waaw léeg-léeg nga ñàkk nag saway ndeysaan nga tibb waaw sa ñaari loxo bu mu fees del ndeysaan boo dee lekk muy tuuru ngay lekk muy tuuru ndeysaan nga yaakaar ni yaa ca nekk xañ ka sa bopp yay tuuru xañ ka sa moroom ndeysaan nga yaakaar ni affaire boobu day passé rek jaar jàll déedéet kalla idaa dukkatil ardu dakkan dakka lépp la ñu justifié dara du jàll lépp la ñuy justifié dara du jàll la ilaha illallah non mais subhanallah jar inna lillahi wa inna ilayhi rajiun corruption lépp foo dem corruption jamono nag tabaski lay gën a takarnaase nag waaw corruption yi sàcc gi yolle gi
jamono tabaski lay gën a feet yi jamono feet yi ci lay gën a takkarnaase fen ak sàcc ak yolleeg ribaaw ak yëpp kenn ku ci nekk ak façon ba nga koy defee waaw même liggéeykat yi ñëw jël responsabilité ay tabaski waa ñëw xaaral ma ñëw jox ko diw mën naa liggéeyal nangam d'accord avancement nangam waaye buy lekk avance faaletu kay jël lu mat 10 lal 10 armoire te fekk na moom ñeenti rek la mën defar juróomi sax du ko defar waaw kële ma nga ko mécanicien ba waaw tuutee paan ci oto bi mu ne non moteur bi moo am problème fokk ñu def nangam boo ma joxee 200 000 300 000 fekk na liggéey bi sax daanaka àggul foofu kenn ku nekk ak fa ngay defe sa arnaque kenn ku nekk ak fa sama koy defee boo demee ca mairie ba boo demee ca tribunal ba boo demee ca hôpital ba boo demee ca marché ba boo demee ca police ba nga dem ca gendarmerie ba nga dem ca kër diine ya nga dem ca ministère ba nga dem ci atelier yi nga dem foo dem yi ñu wax ni ñanga ñi fa gadd laa wax rawatina nag bu tabaski day jege wala benn événement du jege affaire day gën a takkarnaase dara du tegu ci yoon demee ci banque yi moom wax kenn leen tudd ñoom waaw temps yi lañu gën a xabtalu fu nañu dugg fa kaay ñu lebal kaay ñu nàngam la loo wax ñu defal la waaye dañu fàtte ni yàlla ni kàlla ida dukkatil ardu dakkan dakka suuf si yëguloo ni dana mës a màbb kàlla ida dukkatil dakka dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa wa jaa yawma idin bi jahannam yëguloo ni suuf si daañ ko mës a màbb gis ngeen di jigéen di bajee bu bëggee am doom ba doom ji tëll génn noonu la ñuy def ëllëg ñun ñëppay dugg ci biir suuf si baj ñun ñëpp ñu daal di dekki suuf si wasin képp koo xam ni doomu aadama ñu pël ci kaw yàlla nee na ma ñëw malayka yi rang jinne yi rang nit yi rang ma indi safara nag mu wër leen teew ji a yawma idin bi jahannam nga xam léegi de lu leer de lii moom amul sikki sakk lu am la waaw yawma idin yatadakkaru l insaan nee na nit dina jéem a fàttaliku boobu bis wa anna lahu dhikra lan la ko fàttaliku lu jëriñ nekk ci àdduna bi ana avocat yi woon ay jamonoy 1950 wala ay 1940 wala ay 1930 wala ay 1900 nangam ana ñi fi nekkoon boo jëloon tey 1920 rek wala 1915 wala 1910 amatu fi baritu fi daanaka baritu fi ndegam am na fi
wala bu fekkee yaa ngi dund ba léegi itam amuloo sa bopp sax njëriñ wax ma bu nga amal keneen njëriñ ñëpp gi ci biir suuf mbokk julli lu ko fi jar yaa ayyatuha nafsu mutmainna yéen ñi sérieux yéen gor yi yéen ñi nga xam ne bàyyi woon ngeen xel ci seen borom nafsu mutmainna gor yi xam ne bu ñu amee ragal yàlla suñu ñàkkee ragal yàlla du ñu lekk lu xaram du ñu wuruj du ñu lekk ger du ñu dugg ci mukk lu xaram xalalan tayyib ñoom xalaal lu lew la ñuy lekk lu dagan rekk la ñuy lekk moom la ñuy dundale seen njaboot yi nafsu mutmainna yàlla nee na irji'i ila rabbik irji'i ila rabbik jof si leen irji'i dellu leen irji'i ñëw leen wàcc leen ndeysaan yéeg leen ci yéegukaay yu kawe yi ndeysaan ci ascenseur yi waaw irji'i ila rabbik yéeg leen ngeen fekki seen borom bi subhanahu wa taala ila rabbik radiyatan mardiya ci mbégteg si wànge yàlla bu ñu wumb yàlla ñu yàlla boole ci ñu mujj ñi irji ila rabbik radiyatan mardiya bokk ci sama jaam yi fadxuli fi ibaadi aywa dugg leen aljanna ji wadxuli fi ibaadi wadxuli jannati dugg leen ci aljanna ji waaw ni yàlla boole ci kuréel boobu waa am na kuréel boo xam ni nekkoon ci àdduna lu ko neex mu def bu amee bew bu ñàkkee caalit nekk nun ci àdduna yaakaar àdduna du jeex yàlla wax na يومئذ يتذكر إنسان وأن له ذكرى لو جيم فاي لك فاتل بجري أنا له ذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي أي واي سما يقول داول سما دندواي أي واي سما يقول دفلو باخ سما أي واي لول لي wax فيومئذ لا يعذب عذابه أحد nee na bis booba mbugal du mel naka mbugalam ya waaw wala yusiq wasaqahu ahad te yàlla nee na kenn du ràngoo lu mel naka buum yës koy yeewee lii de mooy mbir bi hal fi dalik xasamun li fi xijr mbokk jullit yi lii ngiñ la ci boroomi xel lii ngiñ la ci boroomi xel waxtu wi da yëre na mbokk xëy na duñu mën a dugg ci mawdu bi lu fi jub yàlla lu fi dëng ci ñun la yàlla ñu yàlla boole jéggal musal ñu ci xel mu aay bët bu aay làmmiñ wu aay murtad bokkaale ñaawte fi bakkaar yi si biir sabi ñàkk ndóor xiif ak mar raflek tumuranke musiba ak balaa gàtt fan dégg ñëw yàlla ci yàlla musal yàlla baal ñu jéggal ñu musal teer yi baal suñu way jur yi baal suñu way dawli yi baal suñu njaboot suñu way dawli yi baal suñu sët yi sëtaat yi baal jëpp yàlla suñu ba yàlla suñu wéttal yàlla bu ñu yàq yàlla bu ñu yàqu yàlla bu ñu yàqule yàlla làq fa yàqagul ñi feebar nekk hôpital ak ñi ci kër yi yàlla saafara leen ñi nga xam ne ñoo nekk ci aajo yàlla ya fa seen aajo ñu nekk ci tiis yàlla ko yàlla teg soog ko ci ay yiw ñi nga xam ne ñoo tukki rawatina suñu ijaaj yi yàlla yóbbu leen ci yoonu jàmm dal seen ci jàmm suñu way tukki yi tam yàlla yóbbu leen ci yoonu jàmm dal seen ci jàmm ñi nga xam ne faat du ay jullit yàlla jéggal leen yërëm leen jéggal ñu yërëm
سبحانك الله لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا